yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ñu seen première chaîne de la banlieue di yéen télé international média TV mbokk yi ñëwaat ak yéen si seen émission taxaw seetlu tey nag mbokk yi fi ñuy njëkkee tey si jeunesse bi bu fekkee jeune nga may seetaan lii ma lay bëgg a wax bàyyi ci xel ndaxte dañoo gis actuellement ni jeunes yu bëri dugg ci milieu drogue wala ci milieu alcool mu nekk milieu boo xamante ni képp ku ci nekk rek jàpp ni fi ngay mujjee du doon fu baax ndaxte bëri na jeunes yi nga xamante ni tey seeni parents dañoo investir ci ñoom pour ëllëg ñu mën a am seeni diplôme mën na tekki jàppale leen mais jeunes yu bëri tey dañoo dugg ci milieu alcool ak milieu drogue mu nekk milieu boo xamante ni boo ci nekkee amul mujj bu baax yaakaar bi tas yaakaar bi ñuy njëkk a tas si ndaw mi nga xamante ni day dem tey ba ay waajuram seen yaakaar tas si moom mooy ndaw bi nga xamante ni dafa dugg ci wàllu alcool wala ci wàllu drogue ndaxte tey bëri na xale yi nga xamante ni tey seeni parents même bu ñu leen dugalee ci école ñuy jàng wala lu mu mënti doon ñu ci wut xam-xam ñu ci bëri àndandoo moo leen di dévier moo tax yow parent bi dafa am liggéey boo xamante ni dafa des te mu war la sa diggante ak sa njaboot mooy sa doom boo ko dugalee école muy jàng bu ne mi ngi jàng rek après dootuma ko suivre demal nga chercher ci biir école bi ban professeur moo koy jàngal demal nga chercher ci école bi muy nekk ñan lay fréquenter ndaxte dama gis ni xale yu bari tey ci seen école boobu ñuy jàngee fa la ñuy commencé tux fa la ñuy commencé di naan te li koy waral lépp mooy àndandoo moo tax parent bi dafa am liggéey boo xamante ni boo ko sàgganee rek ëllëg mooy waral sa doom andi la jikko ju bees joo xamante ni mosoo ko xam ci moom mu bett la fekk àndandoo moo ko def ci moom ndaxte xale yu bari trajet bi nga xamante ni bu ñu wàccee wala bu ñu génnee récréation àndandoo yu bon yooyu ñuy def wala boog bu ñu wàccee di ñibbi trajet boobu noonu li ciy xew dafa bari te parents yi duñ ciy bàyyi xel ndaxte souvent am lu bari lu sa doom di jikkoo te yow parent bi doo ko yëg te li koy def lépp bu ñu xoolee àndandoo lay nekk wala boog bu génnee récréation wala ci yoon bi nga xam ne fa lay jaar buy ñibbi moo tax yooyu yëpp parents yi war nañ ci bàyyi xel ndaxte yar sa doom fi nga ko war a yaree mu ñu andi la jikko ju bees wala nga gis ko muy def naka su dul noonu loo xamante ni buñ la ñëwoon wax la doo ko mës a gëm fekk lépp li koy war a àndandoo la moo tax yow parent bi xoolal bu baax sa doom ko muy àndal bàyyi leen ci xel merci.